sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wal asri innal insaana lafii xusr illa allaziina aamanuu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr wa sallallaahu ta'aalaa alaa sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi wa sallama tasliiman. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuh. ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp leen jox seen wàccuwaay wi ngeen am tey delluwaat ci suñu jotaay ñu yóbbalu ndaw ñi di fàttalikonte rek fi ñu toll comme niñ ko baaxoo di defee. tey jii nag ñu ngi indi suñu jotaay ci xasida ab Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax kun kaatiman ñu xasida bu am solo dénkaane ji dénkaane yu am solo rawatina ñi nga xam te dañoo toll ci jàng di sàkku xam-xam. ni ñu ko tàmbalee ci turu yàlla yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne lépp loo leen di tàmbali yéen jullit ñi ne dee leen ko tàmbalee ci turu yàlla boo leen bëggee ma am barke. bismillahi rahmaani rahim. kun na nga nekk kaatiman di aji nëbb li durri ñeer lor ya wala buusa ak tiis ya tanal kon nga am xasdan ak jublu wala ab jubluwaay waa tax lul jiila te di nga kawee sag maas yaa ma tax xallimu yow aji xam li mu ne na nga nekk yow miy sàkku xam-xam te aji nëbbu say lor loolu yi nga xam te ne dafay dara ci biir sàkku xam-xam na nga koy nëbb ak tiis yi nga xam te da nga koy am ci biir sàkku xam-xam bi na nga koy nëbb denc ko bañ di ko wane. mu ne boo ko defee di nga am ab jubluwaay te di nga kawee sag maas gi nga xam ne defuñu ni nga def. mu ne laa tuksiri sakwa fa kun mutajallida bul bëril ak jàmbat na nga nekk di dëgër lu foo toll ak jàmbat bu ko bëril de ndax ak jàmbat kat baaxut. kuy jàmbat du ñàkk suñu boom di ko teg lu muy jàngat foo fekk kuy jàmbat rek faw suñu boom di ko jox loo xam ne day tax muy jàmbat foo fekk kuy sant it faw suñu boom di ko jox lu tax muy sant kon bul jàmbat bul bëri ay jàmbat na nga nekk di góorgóorlu ak lu mën di xew xataa tasunu naasa ba nit ñi njortu ne an naka yow mun xam aji xewali mu ne na ngay góorgóorlu bul bari ak jàmbat ba nit ñi nga xam dañ lay gis dañuy yaakaar ne yow mii kat ku bari ay xewal nga ku suñu borom jox ay xewal yu bari fekk sa góorgóorlu moo la ko may ak sa ñàkk jàmbat. kon loolu am solo la mu ne fal xilmu xam-xam laa yuxtaa defu ko jox li man ñel ka nga xam ne yaqsha dafa ragal tawaaqiif bal li am rabbuna borom bi yulhimu daf koy yënkeewal mooy daf koy jox abdan ab jaam saburan bay aji sant. mu ne na nga xam ne nag xam-xam suñ borom du ko jox koo xam ne dafa ragal ab xiif. li am nag mooy suñ borom ki muy jox xam-xam mooy ku mën a muñkat yi ñooy am xam-xam ñoom la suñ borom di jox xam-xam waaye ku ragal ab xiif suñu moom du ko jox ak xam-xam mais na nga xam ne kon muñkat yi la suñu moom di jox xam-xam. ne daawim na nga sax ala darsil ulumi ci jàng xeeti xam-xam yi xam-xam yëpp bu mën doon bul xeeb benn del jàng xeeti xam-xam yëpp mu taali xam nga aji yër mooy ngay def takraar ni mu ko waxee ci yeneen téere ne kudut baamtu faaw mu ñàkk di fàtte kon nag del baamtu li nga jàngal. yaa way xa timsin yow gore as camt yeta jam dana cumtu li tawaa ñel ak xiif waaye na la xam-xam jaral lu nekk bul am jàmm toog te di foo dara lu dul dangaa sàkku xam-xam foo toog na la xam-xam yitteel mu jaral la lu nekk da nga bañ a nekk koo xam da nga ragal ak xiif ndax loolu kat dafay xañe lu bari. mu ne laa tastaxil bul soxla woo bir risqi ci wërsëg is ngir rabbul wara borom mbindeef yi mutakaffilun aji dencal la risqal lazi wërsëgu ka nga xam ne yata xalam dafay xam. mu ne kat jamono ji nga xam ne da ngay sàkku xam-xam bul sàkku xam-xam boole ko di sàkku wërsëg foo toll ndax kat da nga xam ne wërsëgu kiy sàkku xam-xam suñu moom daf ko koy dencal. moom daf koy dencal wërsëg boobu daf koy téye ci loxoom dencal ko ba heure bu ñu ci waree jot mu jox ko kon bul boolee sàkku xam-xam
ak wuti xaalis ndax loolu dafay yàq ak sàkku xam-xam kon booy sàkku xam-xam na nga sàkku xam-xam rek bu ko booleeg dara te bàyyeeg lépp sa borom subhanahu wa taala te xam ne dina la jox sa wërsëg mu la ko dencal. mu ne waqsal ilaahi na nga ragal buur bi mutaxaafizan ngay aji wattanteeg li diini yi ñeel diine ji is ngir laa yanaan du am alxilmu xam-xam xaasin ab moykat mujrum ak ab kàccoor. mu ne kat na nga xam ne na nga ragal yàlla sa borom subhanahu wa taala te wattante ak diineem ji topp diineem ji sàmm ko di ko def nam ko bëggee lépp lu mu ci diggale nga def ko lu mu ci teree bu ko jege sori ko ndaxte kat na nga xam ne sunu borom mi nga xam te ni mooy aji xam moo yor xam-xam du jox xam-xam koo xam te ni am mooykat la du ko jox ab kàccoor kon sunu borom ñi muy jox xam-xam mooy ñu ragal yàlla kon dëgg-dëgg xam-xam nga ragal yàlla comme ni mu ko baaxoo di waxee moom sëriñ bi. mu ne naa i na nga sori alkawaaxiba jànq ya wala xawaaniya ak jéeg ya waxtasil te nga beru in taddunu ndeem jaxasoo nga minha ci ñoom daa tus la mu def mucc min rada ci alkane. mu ne kat ndeem jege nga ni ñoom jéeg yi ak jànq ji nee na mënta ñàkk doo mucc ci ñoom ci alkane doo mucc ci alkane kon na nga leen sori na nga sori jéeg bi na nga sori jànq ji. jéeg nag buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne dañ leen tuddee ñi sëyeegut buñ nee ñi sëyi ba pare buñ nee jànq nag mooy ñi nga xam sëyeegut mooy jigéen ñi am jëmm ñi ak ñi amul jëmm ñi. mu ne na nga leen sori ñoom ñëpp bu ci jege kenn na nga beru ndax kat foofu leen jegee rek mënta ñàkk ak alkane ci yow te ak mucc day jafe lool te kon li ngay sàkku mën nga koo bañ a am. mu ne laa tastari dunya bul jëndee sa àdduna bi uxra ci àllaaxira sa àdduna ji nga nekk bu ko jëndee mukk sa àllaaxira yaa fataa yow cam sa bul jëndee sa àdduna sa àllaaxira de man baaxa nuuran ku jaay ak leer bi du jaar ci lëndëm sa yan damu xalsat naa perte bu mit waaw bul jaay sa àdduna mukk jëndee ko àllaaxira yow nit ki ku jaay ak leer jëndee ko ak lëndëm xalsat nga rëcc ëllëg yow xeer te di nga perte bu sax. kon loolu mooy ndénkaane sëriñ bi nga xam ne daf koy dénkaane ci xasida bii di kun kaatiman subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. kon ñi ngi ñaan képp ku bëgg di jot waxtaan yi ak bépp information ci wàllu diine rawatina ci murit gi boo ñu toppee ci seen bii Murid TV www.murid.com boo ci abonné lépp lu jëm ci wàllu information murid rek incha allah rabbi ak xeetu waxtaan yu mel nii di nga ci jot ca na mu waree incha allah rabbi ñu ngi ñaan mbokk jullit yëpp di leen wax in uriidu illaa al-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal